Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uuthi rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi ndokkeel sunu bopp ci baaxe ginu sunu borom baaxe bañ mën a fekkee jataay boo xam ne alxuraan moo tax ñu taxawal jataay ba, waaye di ndokkeel sëñ Saalixu Géey mi doon góorgóorlu ci ñii ma jàkkaar lool nga xam ne ñemewuma leen a tudde ay ndaw, ndax li sunu boroom yàlla denc ci ñoom daa doonul lu ndaw. waaye kon nu sant sunu boroom subhaanahu wa taala mi yombal alxuraan tawaxal ko boppam ci biir alxuraan te bam koy wax mu feddli ko lool. wa laqad yassarna alqur'ana li dikr. sunu boroom nee na dama yombal alxuraan. yombal gi mu ko yombal jàpp naa ne moo tax ñuy gis saa yu nekk rek sunu boroom subhaanahu wa taala di ko baaxee ñoo xam ne seeni at du bari. te xam ngeen ne alxuraanul karim diir bi mu wàcc mat na 20 fukki at ak ñett, waaye léeg-léeg sax gone mokkal ko te du am sax fukki at. loolu day tekki ne sunu boroom la mu waxoon ci ne maa yombal alxuraan loola lu wér la, saa yu nekk ñu ngi koy gis. tomb bi nga xam ne ci laa bëgg a soññee mooy barke bi ci alxuraan. barke du baatub wolof, baatub arab la, waaye wolof moom barke rek lay wax. barke mbir mu rëy rëy la, mbir la moo xam ne sunu boroom yàlla moom dong moo ko mën a def. boroom bi moo barkeel alxuraan, yàlla moo barkeel alxuraan wax ne wa haada dikrum mubaarak. lii dey ak fàttalee la goo xam ne gu ñu barkeel la. kana ko barkeel xanaa moom mi ko wàcc, ndax ay waxam la. barke boobu daf koo topp ba lépp lum laal wala képp koo xam ne taqoo na ak moom wala fépp foo xam ne ña ngi ko fay yëkkati barke ba day wàcc foofa. xoolal guddi gi nga xamee ne ci la ko yàlla sa borom wàcce ba muy melal guddi ga dane inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka. guddi gi ci boppam sunu borom nee na guddi gu ñu barkeel la, mooy laylatul qadri. du guddi goo xam ne la nga cay jëf bu la ko sunu borom yàlla nangulee day mel ne nga jëfoon ci diirub juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer. jàpp naa ne barkeel mënta weesu loolu. genn guddi nga mën caa raas ngoor ca loo xam ne boo doon dund juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer ci nga koy soog a mën a amee, nga mën koo am ci genn guddi. sunu boroom yàlla kon guddi googu nga xam ne ci la
alxuraan wàcc sax bi mu koy melal dane guddi gu barkeel la. alxuraan kayit ya nga xam ne ci lañ ko bind waxuma jëmmi alxuraan ji moom waaye kayit ya nga xam ne ci lañ ko bind suñu borom nee na kayit yu barkeel la fii suxufin mukarrama kayit yu yëkkati la fa suñu borom yàlla yu laab la marfuu'a mutahhara yoxo yi nga xam ne ci la ko yàlla sa borom jaarale ay yoxo yu barkeel la. malaaka mi nga xam ne moo indi alxuraan muy jibril sunu borom ci alxuraan jox na ko fukki melo yoo xam ne melawu ci nekk rek daanaka xaw naa doy melawu ci nekk rek daanaka xaw naa doy. mbokk yi bokk na ci barkeeluk alxuraan nit yor ko di ko jàng diggante bu gàtt amee ca tiyaaba yoo xam ne sunu borom rek a xam na mu toll. téere boo xam ne wenn loy woo ca jàng ñu bindal la ca fukki tiyaaba loolu ci alxuraanul karim rek ci lañ koy fekk. wenn loy mooy wenn xaraf wala benn lettre boo ci jàng sunu borom yàlla bindal la ca fukki tiyaaba. jamono bi nga waxee alam nashrah juróom-ñaar fukki tiyaaba am nga ko te mën naa am sax mu neex yàlla mu fulal la sa juróom-ñaar fukki tiyaaba yooyu wallahu yudaa'ifu liman yasha. borom dëkk bii day wax ne barakatul qur'ani faaqad zanna barkeb alquran dafa kawe njort amul kenn koo xam ne sa jort wala sa njort mën naa takk fi barkeb alquran toll daf koo kawe. barakatul qur'ani faaqad zanna qaari'uhu yafuuzu xaytu anna ki nga xam ne daf koy jàng fu mu fi gaar rek fu mu fi joox rek su boobaa day ànd ak texe. mbokk yi sunu borom subhaanahu wa taala mi barkeel alquranul karim tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wàccoon ci moom daan bàyyi xel waa alquran wax ju nekk moom yonent yàlla Muhammad wax na ko ci alquran ngir bëgg nit ñi gën a bàyyi xel alquran. nu nekk terale na ko waa alquran. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na bis daan ne ayuhibbu ahadukum an yaghduwa ila butu'an aw ila al-aqiq fa ya'tiya minhu bi naaqatayni kawmaawayni ndax kenn ci yéen bëggul a dugg ci xur wii ñu wax butu'an wala al-aqiq nga xam ne ba muy dugg yoxo yi neen la duggee waaye ba muy ñëw ñaari gëléem yu rëy ay jigéen la indaale. saxaaba yi ne ko kulluna nuhibbu dhalik loolu kay ñun ñëpp ko bëgg. mu ne moo ne day kenn ci yéen dugg ci jàkka ji xoolal fa mu tàmbalee wax ji ak fi mu ko daanele gànjarug àddina fa la jaare ñëw ci geneen gànjar gu gën a rëy ne leen moo ne day ñaari gëléem yu rëy yooyu nga xam ne dangaa dugg ci xur wi bi ngay ñëw nga indaale ko ta amewoo ko ci bàkkaar amewoo ko ci dagg ak meen nga dugg ci jàkka ji jàng fa ñaari laaya ñoo gën ci yow ci tolluwaay ñaari gëléem yooyee. ñetti laaya gën ci yow ñetti gëléem yooyee. ñeenti laaya fa min aadaadihinna min al ibil xoolal googu xemmem loo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu dajee ca jàkka ja ka nga xam ne moo war a dox ca kanam du boroom adiya du boroom juddu ba du boroom darajay addina ja waaye mooy ka nga xam ne moo dàq jàng alquran. mel ne tey buñ ne woon tey njiitul réew mi daf fiy ñëw ku ne xam ne discours bañ war a jàng ci kanamam Xaadim Njaay du ko jàng moom ndax déggul tubaab te it ka koy jàng danañ ko segg bu baax mu doon ku éloquent ku set aw làmmiñ ngir lan ndax gëdd guñ jox jëmmi njiitul réew mi. xoolal sunu borom yàlla ak ni màgge ca biir jàkka ñu ne na dox kan mooy dox na dox ca kanam kan mooy dox ca kanam xanaa aqra'uhum li kitaabillah ya umul qawma aqra'uhum li kitaabillah. sahaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu biñ koy jëfee Madina Amru ibn Salama nee na jiital nañ ma jiita sahaaba yi booba juróom-ñaari at laa am waaye wa kuntu aqra'uhum li kitaabillah daa leen a dàqoon a jàng téere bi yàlla moo tax ñu jiitaloon ma te ñoom du ñu wuteeg ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xoolal jooju taraanga ñëw ci jàkka am ñu la ëpp ay at
di woroomi bi jaaw am ñu la ëpp daraja ëpp la ay ndombay tànk buñ jëfee ndigalul yonent yàlla Muhammad ñu ne la doxal ca kanam nga taxaw ci kanam di jàng waxi sunu borom yàlla mi moom jàkka ji moom waa jàkka ji loolu teraanga féetewu ko kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xasootu Uhudin ku ne xam ne saxaaba yu bari tëdd nañ fa lu toll ci juróom-ñaar fukki saxaaba faatu nañ keroog Uhud nga xam ne mënuñoo wutal ku nekk bàmmeel dañ doon gas benn bàmmeel di ci dugal par ñett mbaa ñeent yonent yàlla Muhammad ku ne xam ne ñii tëdd ñoom ñëpp a yam ci di ay shuhada ñoom ñëpp a yam ci ay shuhada lañ ñoom ñëpp dañoo dee ci yoon yàlla ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa deret moo lay seede ëllëg yowmal qiyaam ci ne yàlla jaraloon na la ñoom ñëpp a yam ci di ay saxaaba ndax ñoom ñëpp a topp sallallahu alayhi wasallam waaye daa wax ne nañ xool ki ëpp alxuraan mu jiitu ci bàmmeel bi te moo ne day kooka di jiitu ca bàmmeel ba ñu ko ca jiital moom yëgut ne mi ngi jiitu ndax génn na àddina waaye boobu yonent bi day jàngale ñi nga xam ne ñoo teewe ñoom lay jàngal ne leen ku yàlla jiital kooka lañu war a jiital te kii jiitu mooy kuy jiitoo waxe suñu borom subhaanahu wa taala loolu boo ko seetloo mbooleem ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ daawuñ jiital kenn ci ay at waaye dañ ko daan jiital ci alxuraan borom dëkk bii mas naa am ñaar ñu bokk aw tur mu woo kenn ki daane ana diw mu mag ñëw moom moo ne ana diw mu mag la wax diw mu mag ci ay at ñëw mu ne waxuma la de ndekete kam doon wax mooy kaman alxuraan tay ndaw waaye booba mag la fi moom ngir lan alxuraan yi nga xam ne moo nekk ci moom mbokk yi alxuraanul karim barke bi ci nekk ku ne xam ne diggante su gàtt yàlla mën na la caa defal ay tiyaaba yoo xam ne su doon ne tiyaaba yu ñu mën a ngoor la sëñ Saalihu buy wàcc ci mbaar mi moog mbooleem kuy mbokkam dana ñëw bu doon ne la nga xam ne dañ ko koy jox lu matière lay doon maanaam lu ñu mën a gis lay doon kon moom mbokkam yëpp dana ñëw di ko jël ba bis ba jant ba soota du jeex moo tax foo fekk waa alxuraan ndeysaan suñu borom yàlla bëgg gim leen bëgg a teral ëllëg yowmal qiyaam tax na daanaka àddina ndeysaan daal du tax duñ mel noona duñ mel noona Sëriñ Tuubaa day wax ne wa huwa alladi man sabata fiihi walam yaltafita za amalin yakun fata inda man du inda naas de inda shakuril akrami téere bi ku ci sax man sabata fiihi te nekkoo di geesu nee naa leen du geesu gii nii du googu waaye iltifaat qalbi lay wax mooy geesu xol jàpp ne kenn da laa ëppale am na ñu nekk ci alxuraan ba noppi di fu ne ñu kii fa ndeysaan defe na rek ndeysaan waaw bari lool ndeysaan geesu xol sëriñ bi nag dane ku ci sax te geesu woo geesu xol ba noppi nag daa amalin daa jooju xaala kaw nii daa amalin ànd ak di ko jëfi moom téere bi ba demee ci Masaalikul Jinaan day wax ne fa innahu subhanahu ma anzala illa li taamala bi fastamila yàlla wàccewul téere bi lu may nga jëfe ko subaa kooku yekkoon mooy jawaab ja mooy jawaabu man sabata jële mooy jawaab ba moo tax ngir nga noonu nga nañ ko sukkoone yekkun fata inda shakuril akrami kookaay waaje nag fata da ko nakiraal waajaa ngoog nag waaye du waajo fa nit ñi de mooy inda shakuril akram xoolal al akram ni mu teel a ñëwee ci alxuraan iqra wa rabbukal akram jàngal rek dana baax loolu mooy iqra wa rabbukal akram da jàngal rek dana baax waaw wa rabbukal akram alxuraan bokk na ci tedd ngaam mooy nit ki wax dëgg yàlla maanaa génn àddina di dekki baqara ak ali imran ñëw taxaw allahu akbar jërëjëf jazakumullahu xeyran jërëjëf sëriñ bi nit dekki ak nim ñànge dekki baqara ak ali imran ñëw taxaw maanaa ñu mel ne ay njanaaw roofale seeni laaf nga nekk ca ron nga tabis boobu dañoo wàcce jant bi ba yuur yi di bax ñoom ñu lay keral ànd ak yow ba ci kanam yàlla ñu layyil la nga dugg aljana baqara ak ali imran laa wax de waxuma yeneen saare ca des ñoom ñaar doo nga ñëw saarañ ci biir moom alxuraan woo xam ne guddi gu jot boo ko dee jàng muy sóoratul mulki boo duggee ci biir bàmmeel coowul bàmmeel ak mbëggalu bàmmeel sa yoon nekkul ci yow dañ la cay musal
nga dugg aljana xanaa nag wax dëgg yàlla ku ànd ak nit ba mu dugg aljana nag nga ne ko nag fii baax na nag ah man de li ma xamoon ci àndandoo mooy ngeen ànd bam ne fii nga jëmoon kon nag daay dëpp waaye aljana ngay dugg ñu naan la deel jàng di yéeg waaw léegi yàlla mi naan la jàngal di yéeg ndax daa xamut fa nga war a yem ah kay yàlla xam na ne yow mii yaa ngi war a àgg ci martaba sangam xam na ko ndax réeréwu ko waaye li tax mu naan la jàngal di yéeg naan la aaye yi ngay mujj a jàng mooy tolluwaay ba ngay toll bëgg a wane rëyaayu alxuraan a tax fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha mbokk jullit yi suñu mbokk jigéen yi koo ci xam ne ci yéen mokkalagut fatiha na dem ci sëñ Saalihu mu jàppale ko ci fatiha la wax fatiha bi muy wàcc ab buntu dana tës ci asamaan xar yonte yàlla Muhammad fekk jibril mi ngi woon fii ci kaw suuf jibril daal di siggi daal di dégg riirum buntu boobu ubbeeku mu daal di wax saxam ne ko buntu bii day ba yàlla bindee asamaan ak léegi tey la ma su ubbeeku te fatiha ca jaar allahu akbar asamaan am na ca buntu boo xam ne ba yàlla bindee asamaan ba keroog fatiha di wàcc mësta ubbeeku keroog ba fatiha di wàcc la ubbeeku man day seen soxna su baax soo xam ne mokkalal nag ci gàttal lu mat juróom-ñetti téeméeri xale yu jigéen ak juróom-ñett baa ko mujjee xam mas naa am bis ma toog ak moom boroom këram di ma nettali ne ma moom mii day mas naa am bis ñu yóbbu ko hôpital ñu war koo opéré moom ci boppam moo ne ma man kenn du ma opéré nañ dem ca daara ja ma wax la lu ñuy def ma wax ko docteur yi ñu ne ma loolu risque la da nga koy signé ba waxtaan ci ak doomam ne ma bul ci topp sa ndey ndax daa tawat ma ne ko sa ndey dinaa ko topp ndax jàngalkatu alxuraan la ma signé kayit wa ñu génn ba ñëwee mu ne ma uutal ma maa u zamzam ma wut ko mu ne ma nee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in te jox ma ko nee na ba mu ko naa ne keroog wàcc na wàcc moo xam ne mosu ko wàcc ci àddina ndekete tawat jëpp dem na billahi alladi la ilaha gayru ba mu delluwaatee hôpital docteur yi dañoo jaaxal ne ko xanaa kii bokkut ak ki fi ñëwoon wa huwa shifa min kulli daa liman kan alayhi tamada ku ci ictimaad ku ci sukkandiku man bi ka laada xaafahu sheytaanu képp ku wéeru ci alquranul karim doyloo ko su boobaa alquran yàlla wan la ne maa ko wàcc mbokki jullit nañu bàyyi waat xel alquran ci daara yi nañu bàyyi waat xel daara yi moo ne day yàlla mënoon naa def benn jafe-jafe duutu amati ci ay dongo yu yalwaaneeg dongo yuy tilim ak yëpp mënoon naa jeex tak koñ bii nga xam ne ñoo wër daaree Sëñ Saaliwu min baa bi bil munaasaba waaw lu tee fukki fan ak juróom yu nekk ñu ñëw ne Sëñ Saaliwu nun kat danoo bëggoon nga jàppaleenu yére dongo yu tilim yi nga jox nu ko ñu fóotal ko dongo yi liggéeyale ko yàlla dongo yoo xam ne ñoo jàng alxuraan ba seen yére ya ndeysaan tilim seen ñaq wa nga tiim ko sumb ko di ko fóot maa ngi ragal rek na sa bàkkaar yëpp yàlla dana ko dindi mbokki jullit yi daara yi seen tumuranke mënoon naa jeex tak bu fekkoon ne koñ bu nekk tey bu ñuy wut boolub gan dañuy dem ca marché bi occas jënd fa boolub alxuraan boo xam ne borom kër gi koy toppatoo waxtu wu nekk mën nañ ko tibb ni ñuy tibbe booli gan yi buñ noppee mën na noo dem ca daara ja fukki bool bu ñëwee ndeysaan kenn du yalwaaneeti man de danaa di wax ne gis naa ci internet bi koo xam ne lam def ba léegi def maa yéem waa joo xam ne amul xaalis te bëgg naa liggéeyal alxuraan mu dem ci àll bi wut fukki junni banti xalima ak juróom ñëw supp ko ci daara ji ne nañ ci bindi alxuraan awma xaalis waaye ma waqfu naa ko am na ca benn bantu xalima boo xam ne am na ca daara ji ñaar fukki at ak juróom ñu koy bind alxuraanul karim kooku xam nga ne muus na de kooku ñëw na de mbokk yi kenn ku ne mën naa am lu mu liggéeyal alxuraan maa ngi jeexale ci mbokk moo xam ne ndeysaan moom sax ndeysaan taxut mu man alxuraan waaye da ko bëgg lool nan la def ay kaamil la wut indi ko ci jàkka ji fajar gu jot buñ sëlmalee mu daal di jël daal la sëñ bi xanaa bala nga génn nga donte danga ci jàng ñaari laay sax noonu lay toppe jàkke ji bala xanaa nga jàpp nañ ci donte ñaari laay sax jenn waaye nga koy bàyyi xel nee na keroog ba mu génnee àddina ma ne xaaral ma xool saa waa ji nu alxuraan def ak moom biñ koy suul waa jooju noonu biñ koy suul imaam ji ko fekke woon mooy nett li may dégg
mu ne biñ koy suul armeel yi daa nekk armeel yoo xam daa lëndëm këriis amut làmp biñ demee ba dugal ko ci biir bàmmeel ba nga xam ne rob rek a suul rek a ci des doomam joo xam daa bëggoon a fekkee rob bi te yàlla dogal mu xawoon a tabje biñ demee bay dugal muy dugg ci armeel naan bàyyi bu leen ko suul te gisuma saa bàyyi nekkete booba yàlla bëgg naa wane kiimaan biñ ñëwee ñu ñoori xar kanam waajur bi armeel yi daa mel nañ faa taal ab lamp lépp leer nañ lépp mel ne dañ faa taal ab lamp alquran borom bi nee na qad jaakum min allahi nuur wa kitaabu mubin borom bi nee na wa anzalna ilaykum nuura borom bi nee na yahdi llahu li nuurihi man yashaa borom bi nee na walakin jaalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min ibadina mbokk yi alquran ak leer la nañ ko gën a bàyyiwaat xel nañ ko gën a fonkaat yàlla digle ñu koy jàng yàlla mi ko wàcce moo ne dee leen ko jàng yontu yàlla muhammad nee na dañ maa digal ma di ko jàng innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimina wa an atluwa alquran dañ maa digal may jàng alquran man muhammad sallallahu alayhi wasallam kan moo ma ko digal yàlla moo ne dee leen jàng alquran faqra'u ma tayassara min alquran loolu yàllaa ko digle yàlla moo ne dee leen jàng alquran yàlla nee na wutaluma ci kenn ngant ñetti ngant moo waroon a tax nit du jàng alquran mooy xëy di liggéeyi wala xëy na laaj tawat mbaa xëy di xare ji borom bi nee na alima an sa yakunu minkum marda maa gën a xam ne nit dana xëy na laaj tawat ñeneen ñi dañuy xëy jëm marché wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah ñeneen ñi di jihad wa axaruna yuqatiluna fi sabilillah waaye ànd ak loolu lépp faqra'u ma tayassara minhu yàlla wutulu ci kenn ngant ñi nga xam ne ay jàngkati journal lañ demal Ndakaaru wala nga dem feneen fu ci réewi tax yi daal léeg-léeg gis ci waa joo xam ne sëñ bi day xëy yor ab journal sëñ bi di ko teewloo noo xam ne te jàngkati journal yi ngir bëgg xam xibaar yi àddina rek te li nga xam lépp xibaar yi àddina la lale moom xibaar yi àllaaxira la qul huwa naba'un azim yàlla nee na xibaar yu rëy moo nekk ci alxuraan amma yatasaaluuna ani nabayil azim waaye ànd ak loolu lépp antuma anhu mu'ridun ñu bëree bëri ci noonu ndeysaan dañuy xëy ba ngoon jot dañu ubbi alxuraan loolu nag mooy tawat ji gën a rëy buñ la laajee kan a gën a tawat ci àddina neel mooy ki xëy ba ngoon jot te ubbiwul alxuraan kookoo fi gën a tawat yàlla xam na ko yàlla xam na ne ki gën a tawat ci àddina mooy ku xëy ba ngoon jot ubbiwoo alxuraan sëñ Mamballa sëriñ bi muy wax ak sa borom yàlla dane ko kitaabu ka diini kitaabu ka sa téere bi yow yàlla man moom laa def muy sa diine kitaabu ka diini wax wa xilli moom laa defub xarit waaye wa muunisi moo may wét li itam alxuraan moo doy wéttal bu ñëpp demee nga des ak alxuraan doo wét man danaa di wax ne bu ñëpp faatu woon wallahi bu ñëpp xëyoon faatu nga des ak alxuraan doo wét lu tax ndax tàgge woon na la neewoon na la ñëpp ay faatu kullu man alayha fan jàng na kon bu ñëpp ne la sim kay da nga naan la waxoon la def rek ah ku yor alxuraan di ko jàng ñëpp faatu da nga naan te yàlla yéeme kullu man alayha fan doo wét amul benn jenn tawat li ñuy wax ay stress ak yëpp da nga koy jeexle mu takk nituk alxuraan du am li ñuy wax stress loolu dañ tubaab dañ ci naxaate rek naan di ngay am stress rek nañ ko dugal fi nituk alxuraan du am stress yàlla xam na ko ndax suñu borom yàlla ay waxam mënta nekk ci bopp doomu aadama ko ba ay jaaxle kon mbokk yi maa ngi yemale sama kàddu foofu di soññaat sama bopp di soññaat mbooleem koo xam ne yaa ngi may dégg ci gën a góorgóorluwaat ci alxuraan kenn ku nekk am na noo mën a liggéeyee la alxuraan kenn ku nekk ci noonu am na noo mën a liggéeyee la alxuraan am na ñoo xam ne mën nañoo jël ay donga indi leen ci daara ji di leen fayaaleel bañ xëy mokkal alxuraan loolu maa ngi koy fàttali mboolem ñi yàlla jox alal yàlla xam na ne mën nañu yóbbaale ñu bëree bëri ca daara ja nga jàppale nit ba mu xëy mokkal alxuraan di ko naafila di ko jullee julli juróom suñu borom yàlla rek xam sax fay man day mas naa gis koo xam ne Daaru Muxti ndeysaan daa ñëw ca daara ja laxas ne daay bëgg a jàng alxuraan bàyyam woo ko ne ko waaw yow yaa daan indi njël ci kër gi di yow yaa daan jàppale kër gi ci njël di nga ne da ngay laxas léegi nag kan moo nu yor sëñ daara ba di ko dogu daal di am ay sëñ daara yu waxal ne leen damaa bëgg kenn ku nekk weer wu nekk mu joxe ab junni bu ko defee lañ tey dajale ñu koy jox baayam ndax lee moom mu mën a mokkal alxuraan kooku am defe naa am at la fa am mat mokkal alxuraan xoolal ñaata nit nga mën a dimbale bañ mokkal alxuraan
fi may jeexale mooy mbokki jullit yi nañ bàyyi xel waa alxuraan te bàyyi waala xel ñi nga xam ne ci alxuraan la ñuy yëngu suba ngoon. yàlla xam na ne bu ñu fonkoon nit ci alxuraan yi ni leen yàlla sa borom fonke ni yent yàlla Muhammad waxe ci ñoom ne ñoo gën ci doomi aadama yi, suba jàmm rek ay am, jàmm rek ay am. waaye képp koo xam ne yaa ngi dugg ci daara di fa indi lu bokkul ak jàmm, suba waa mënoo am jàmm. ñi ngeen dëkkal koñ bi képp ku dëkk ak daara maa ngi lay laabiire ngir yàlla booy dugg ci daara ja na doon dugg boo xam ne daa am loo fay joxe, waaye bu mu doon dugg boo xam ne mukk ci àddina daa am lu la tax a jug muy ak suñ daara bi wala ngay ak donga yi. loolu wóorut, lu wóor a dee ngi noonu. man a dugg ci daara indi fa lu dul jàmm lu wóor a dee ngi noonu. dama koy dénk ñi nga xam ne ñoo dëkk ci wetu daara yi, ndax seytaane dafa bari ab liggéey. seytaane téere bi daf ko neexut dara te daf ko naqari lool. yéen ñi koy jàngale suba ngoon yéen la seytaane gën a bañ ci kaw suuf. dama ne yéen ñi jàngale alxuraan yéen la seytaane gën a bañ ci kaw suuf. dongo yi jàngale alxuraan ñoom la seytaane gën a bañ ci kaw suuf. téere boo xam ne boo ko dee tàmbalee jàng ñu ne muslu ko door a tàmbale fa ida qara'ta alxuraan lu ñu wax téere boo xam ne lim tedd ak li muy baax boo ko bëggee tàmbale ñu ne muslu ko ba noppi door a tàmbale. wax dëgg loolu du ko mën a bëgg, du mën a bëgg sañ daara bi, du mën a bëgg waa daara ji. waaye nag ñi nga xam ne ay jullit lañ ca seenu ngëm sell te set, ñooñu moom waa alxuraan lañ ci doon foo leen fekk. noo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu booleen ci waa alxuraan, ñu bañ cee bokk ci aw làmmiñ waaye ñu bokk ci jëf. yàlla nu yàlla boole ci waa alxuraan ñu bañ cee bokk ci làmmiñ waaye ñu bokk ci jëf. yàlla nu yàlla sa borom boole ak alxuraan mu ràmm ñu ëllëg yawmal qiyaam. yàlla nu yàlla boole ci ñi alxuraan ñi yàlla naan dee leen jàng tey yéeg, dee leen jàng tey yéeg. yàlla nu yàlla boole ci ñooñee. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jàpp naa ne kenn du laaj lu tax ñu tudde ko jotaay bii, ndax liggéey na ci daara loo xam ne ni néew na lool ku ko ci liggéey, néew na lool ci ku ko ci liggéey, moo xam ci ñi jamononteeg moom la, moo xam ñi dikk ci gannaawam ñépp. kon muy jëmm joo xam ne bu ñu ko tuddee bis bii wala bis bu mel nii, loolu jàpp naa ne lu yàlla la. li arab di wax naan ataytal xawsa baariyaha, day mel ne kon mooy li ci am. mbir mi kon jox nañ ko ku ko yayoo muy Cheikh Habibullahi Mbacké al imam. ñuy siyaar bu baax a baax nag kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ci ak njabootam, di ku mel ni kii Cheikh Mouhamadul Bachir nga xam ne moom moo jiite woon délégation bi, waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. di ziyaara bu baax a baax Serigne Salih Gueye mi nga xam ne moom moo woote jotaay bu am solo bii, di jotaay boo xam ne jotaayub ndam la, jotaayub yiw la, jotaayub barke la. kon ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ko kattan mu yàgg koo taxawee ay at yu bare bari te lépp doon aw yiw woo xam ne suñu borom daf koy wisaare ci kaw jullit ñëpp. xam naa ci tënk ngir dafa mel ni bi ñuy wax jotaay bi daf noo fekkoon ci ay yitte nga xam ne waxtu wii waroon naa am fu mu nu fekk, waaye sëriñ Habibu moom wax dëgg yàlla mbiram mënuñ ko wan ginnaaw. lépp luñ ko tudde rek bu ñu geesoo war ñu faa seen, kon loolu moo tax lii moom mënuñu ko wan ginnaaw ak li muy xat-xat lii tey bari. Cheikh Habibullahi Mbacké moom yi nag buñ ko bëggoon a xamle, dañuy wax ne moom mi ngi gane jamono ci atum 1907. ci li gën a wér mooy ci at moom yi ci la gane jamono mooy 1907 moom as Cheikh Habibullahi Mbacké al imam. mi ngi gane jamono nag ci diggante ñaari wayjur yoo xam ne yu cosaanu lañ ci diine, yu cosaanu lañ ci ak mbaax. ñaari wayjur yu sell, yu teey, yu laab, yu bokk ci askan wu baax. bu dee wayjuram bu góor mooy as Cheikh Ibrahima Mbacké, ñu gën koo xam ci Serigne Mbacké Kajoor, moom mooy wayjuram bu góor.
a Cheikh Ibrahima Mbakke moom yi moom moo nekkoon caatu maam Balla Aïcha mi nga xam ne mooy wayjuru maam Mor Anta Sali a Cheikh Ibrahima Mbakke moom yi moo nekkoon wayjuru Serigne Habibu nga xam ne kon Serigne Habibu ak Cheikhul Khadim radiyallahu an seen ñaari wayjur yi ñoo bokk wenn wayjur kon kooku ci askan mën nañ ne rakk la ci a Cheikhul Khadim radiyallahu anhu a Cheikh Ibrahima Mbakke moom mii it nag bokk gi muy bokk ci askan wu baax muy askanu Mbakke doon askan wu sell teewul mu nekkoon jàmbaar joo xam ne ni doomi soxna waroon a meloon na ko ndax nekkoon na jëmm joo xam ne aalim la woon waaye aabid la woon waaye wari' la woon comme ni ko Cheikh Moussa Ka waxee ci ay bayit bi muy tudd njabootu Cheikh Ibrahima Mbakke googi mu ne yaa saa'ili an ali ibrahima najli habibillahi kun fahima wa huwa shaykhun aalimun taqiyu wa zahidun wa wari'un naqiyu mu ne yow mi may laaj waa kër Cheikh Ibrahima Mbakke Kajoor mi nga xam ne doomi maam Balla Aïcha la woon tuddoon Habibullah ñu daan ko wax maam Balla Aïcha nee na moom day sëriñ la woon boo xam ne boroom xam-xam la woon doonoon ku ragal yàlla ku dëddu àddina doonoon ku sàmm ku set wicc ci bépp sikk waaye wa aalimun wa aamilun wa baari'u wa huwa ilal xayraati qad yusaari'u daat ne waaye moom Cheikh Ibrahima Mbakke mii day nekkoon na koo xam ne boroom xam-xam bu doon jëfe xam-xam la woon nekkoon ku rawoon ci fànnay xam-xam yi waaye doonoon koo xam ne nii ku daan jëkkante jëm ci jëf yu baax yi la kon ci tënk rek kooku mooy Cheikh Ibrahima Mbakke Cheikh Moussa Ka wax na ci moom lu bëree bëri ay bayit yu bëri waaye dañuy tënk rek ngir gàttal wax ji ngir xataayu waxtu wi mu mel ne kon kooku yi mooy wayjuru Cheikh Habibullahi Mbakke mii nga xam ne moom la ñuy xamle bu dee wayjuram wu jigéen mi ngi tuddoon Soxna Faal Sëy Soxna Faal Sëy mi ngi bokkoon ci askan wi ñuy wax Ngen Sëy ci foofii la Soxna Faal Sëy bàyyi ko woon doonoon askan woo xam ne ñoom it askan wuñ xamoon ci diine la ak ci ak mbaax doon askan wu sell wu teey Soxna Faal Sëy moom yi mooy wayjuram bu jigéen mu nekk kon koo xam ne boo ko xoolee ci ñaari wàllam yépp ci ay këri diine yu sell yu baax ci la bàyyi ko ndax Cheikh Ibrahima Mbakke mii boo ko toppee ci askanam day delluwaat ci maam Maxtaar Ndumbe mii nga xam ne moo sañcoon Kokki ndax Cheikh Ibrahima Mbakke doomi soxna Faati Balla Xujja la Faati Balla Xujja di doomi Balla Faa Xujja Balla Faa Xujja di doomi maam Maxtaar Ndumbe kon kooku ba tey foofu la bokk ci Kokki boo toppee soxna Faal Sëy mii ba tey moom it noonu day delluwaat ci maam Maxtaar Ndumbe moom yi nga xam ne kon ñaari wàllam yépp kon ay këri xam-xam la këri diine la kon sëriñ Habibu bu melee nii mu mel defe naa ne kon loolu kiimtaan amu ci mu mel ne nag bi mu ganee jamono ci diggante bu am solo boobu bi mu tollee ci ati mata jàng Sayxul Xadim radiyallahu anhu daf ko woolu ñu andil ko njaareem bi mu dikkee Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ko dalal alquran ci moom la tàmbalee alquran moo ko jàngal xaraf yu jëkk yi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee bi mu ko tàmbalee ba noppi nag boole koog maam Thierno Ibrahima Faati mi nga xam ne moom it ñu bari ci njabootu Cheikhul Khadim gi moom moo leen yoroon ci ay loxoom lañ jaar kon sëriñ bi boole ko ak maam Thierno moom yi maam Thierno it daal di koy boolewaat ak keneen koo xam ne dafa nekkoon fa moom te nekkoon ab jàngalekat boo xam ne bu rawoon ci alquran la ñu daan ko wax sëriñ Soose Njaay moom it sëriñ Habib mii jaar na ci moom jàng na ci moom lu bari comme ni nga xamee ne noonu la jàngee ci magam ji ñuy wax sëriñ Abdul Majid nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ñaari wayjur moom it ba tey jàng na ci moom ba ci diggante boobu ci la Cheikh Habibullahi Mbakke wattoo alquran bi mu jàngee alquran ba noppi nag ba wattu ko comme ni ko ñëpp baaxoo defee ba bind ko
ci la sóobu ci wàllum njàngum xam-xamam. wàllum njàngum xam-xamam it bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ Habibu jaar na ci ñoom. mënees na cee tudd ku mel ni ki Cheikh Mouhamadul Lamine Gaye Firdawsi ñu gën koo xam ci Cheikh Mouhamadul Lamine Gaye mu baax mi doonoon boroom xam-xam boo xam ne bu ràññiku la woon bu ñu xamoon bu baax a baax a baax bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ Habibu jaar na ci ñoom. waaye sëriñ Mawlaaya Buso moom it nekkoon doom ci Cheikh Mbakke Buso moom it nekkoon boroom xam-xam bu mag bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ Habibu jàng na ci ñoom donte xëy na diggante bi mu jàng ci moom yàggul waaye jàng na ci moom dara. kon foofu mën nañoo wax ne kon sëriñ Habibu bokk na ci ñi jaar ci daara yi ak Cheikh Mbakke Buso mi nga xam ne kàngam la woon fóori la woon joo xam ne ñu bari ci ay boroomi xam-xam génne nañ ci daaraam. kon ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne sëriñ Habibu jaar na ci ñoom ak ku mel ne ki sëriñ Mouhamadou Dem bu Njaareem nga xam ne maanaam ci wàllu tëral lu ni ci saaxir foofu lañ mujj a xamee foo xam ne fa la ko sëriñ Habibu defee muy kër sëriñ Mat Dem bu Njaareem foofu sëriñ Habibu jaar na fa jàng na fa lu bari ba jeexal programme bi nga xam ne moom lañ daan jàng foofu ba nga xam ne moom li ñuy jàng fii lépp tëral na ko ba noppi ginnaaw bi it mu nekkoon di def ay jéego ak i pexe ngir bëgg a génn yokk jawaat ab xam-xamam ci bitim réew. kon ñooñi ñooy ñi nga xam ne sëriñ Habibu jaar na ci ñoom ci wàllu formation ci wàllu xam-xamam. mu mel ne nag ci diggante boobu nga xam ne sëriñ Habibu jàng na ci sëriñ ma dem bay nekk xëy na di def ay pexe ak i jéego ngir bëgg a génn diggante boobu tombeeg ñenn ci njabootu Cheikhul Khadim gi radiyallahu anhum jàng alquran ba wattu ko fekk jamono boobu sëriñ bi ci zahir wàcc na liggéey Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk fi muy ci ay atam yu njëkk fekk ñenn ci njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ne jamono boobu ñoo gënoon a féete ndaw tàmbalee ko ci Cheikh Abdoul Ahad booba wattu nañu alquran toll ci war a jàng xam-xam sëriñ Mouhamadul Moustapha yittewoo koo xam ne day ñëw Touba nekk ak ñoom Touba di leen jàngal ci biir loolu ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha waxtaan ak ñenn ci mag ñi ngir bëgg koo xam ne day mën a day am ahli yëpp mën a yore njabootu Cheikhul Khadim maanaam xam-xamam ak jikko melokaanam yëpp dafay àgg ci mën a former njabootu Cheikhul Khadim mu bëggoon koo xam ne ku mel noonu lay doon ngir mu andi ko Touba ndax bañ ñoom ñuy génn di tumuranke nekk ci wetam di jàng ci biir loolu mu waxtaan ceeg ñenn ci mag ñi waxtaan na ceeg wax nañ ne ku mel ne Cheikh Hamsatu Jaxate mi nga xam ne moo nekkoon nijaay Serigne Abdoul Ahad waxtaan na ceeg moom ci lañ ko junje Serigne Habibu ne ko day am na ndaw luñ gis ca daara sëñ Mat Dem ja moo di fa jàng waaye kooko day jàpp nañ ne lii nga bëgg dana ko man ci wàllu jikko ci wàllu xam-xam biñ ci waxtaanee sëñ Mat Dem laaj ko ci xalaat mu ne moom day li ma jàng lépp jàngal naa ko te ni ma ko xamee la ko xamee wala mu gën ma koo xam sëriñ Mat Dem mii ab sëriñam seereel ko seere su am solo soosi kon loolu wane na jéego boo xam ne sëriñ Habibu amoon na ko ci xam-xam loolu nag wax nañ ne mi ngi tolloo ak atum 1931 30-31 diggante boobu ci la sëñ Modou Moustapha doon sàkku loolu ngir bëgg koo xam ne da koy indi Touba ngir mu xamal njabootu Cheikhul Khadim ci biir loolu biñ ko waxee mu diisoo ci ak magam ji nga xam ne jamono jooju moo nekkoon kilifaam muy Cheikh Abdoul Majid nga xam ne ñoo bokkoon ñaari wayjur bi ci sëñ Modou Moustapha waxtaanee ak moom sëriñ Abdoul Majid nangul ko loolu ci lañ ko daal di jëlee njaareem nag andi ko Touba ngir mu xamal si njabootu Cheikhul Khadim kon lii mooy dikku Cheikh Habibullahi Mbacké ci Touba booba it ñi nga xam ne ñoo tolloon ci jàng booba ci njabootu Cheikhul Khadim gi bokk na ci mën nañ cee tudd ku mel ni ki Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom yi ma wax ak ay rakam ñenn ci ay rakam ku mel ne Cheikh Chouaïbou ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikhul Khadim waaye ak ay doomi boppam moom Cheikh Mamadou Moustapha ku mel ni ki Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ku mel ni ki Serigne Mbacké Madina wax nañ ne jamono boobu Serigne Modou Moustapha dafa leen a yóbboon ñu génn jàngi bañ jàngee ba ñëw mu xool seen aliwo mu gis ne aliwo ji des na mu bëggoon mu mel ko ba léegi des na ñoo ñii nag la sëñ Modou Moustapha dajale woon ngir bëgg ku leen jàngal
kon loolu yi moo créé daara Serigne Habibou ji nga xam ne mën nañ ne mooy yéeneb Sayxul Xadim radiyallahu anhu bi nga xam ne yàgg na koo yéene yàgg koo niseer ci Touba ndax fekk nañ ci mbindum Serigne Mbacke Bousso mu wax ne Serigne bi mu fi bàyyi ñett yi la fi bàyyi ci ay projets yoo xam ne bëggoon na ko te sottiwul benn bi mooy amoon na yéene dem Makka loolu mooy benn bu njëkk bi te mujj ko mott li na ma ko bëggee woon beneen bi ci des mooy amoon na yéene tabax ci Touba juma ju mag loolu it yàlla dogaloon moom it mujj sotti beneen bi ci des mooy dafa amoon yéene tabax benn daara joo xam ne daara ju mag lay doon maanaam li ñuy wax université tey masalan mën nañ ko tudde joo xam ne lu waay bëgg a sàkku ci xam-xam rek daf ko fay sàkkoo ba mel na ne sax loolu sëriñ bi jot na koo jund ciy bayit ndax ci lay waxe naan bil Mustafa libanal qudduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu kon loolu yi mi ngi ci junj madrasa boobu ñuy wax madrasa boobu nag mu mel ne kon tax na bi fi sëriñ bi jógee sëñ Modou Moussa moom it amoon yéene jooji la koy yàlla mottulil ci andil ko Cheikh Habibullahi Mbacké mii nga xam ne nekk fóore joo xam ne lu waay bëgg a sàkku ci xam-xam boo dikkee ci moom man koo jàng ci moom ndax li koy tegtale sëriñ Habibou ci ay jamono am na ñu doon sàkku ci moom xam-xam ñooñu bi ñu jàngee ba seen xel nekk ci génn ñu bëgg a génn dem jàngi fekk booba ñooña sëñ Afiye Bousso mii nga xam ne mooy imaamu jumaay Tuubaa ji tey ci la bokkoon moom it bëggoon a génn waaye sëriñ Habibou ne ko toogal fii bul génn bul dem fenn bañ ñëw nga jàngalaat leen nga xam ne kon ñooña dem nañ jàngi ba ñëw wëlbatiku jàngaat ci sëriñ Afiye Bousso moom yi nga xam ne génnutoon kon loolu li muy tegtale mooy daara sëriñ Habibou daara la joo xam ne nii lépp lu waay bëgg a sàkku ci xam-xam rek boo fa demee incha allahu man nga ko faa sàkkoo te it man nga ko faa amee ak fànn bu mën a doon ndax yàlla dimbali na ko ba fànn yi nga xam ne xëy na ma nga doon am yéene ak niseer yi bëggoon a génn dem jàngi ko yàlla defal na ko tawfiq ci barkib sëriñ bi ba fànn yooyu yëpp mujj na ko mott li te génnul dem fenn kon loolu yi mooy cosaanu dikkuk sëriñ Habibou ci Touba mooy cosaanu dikkuk sëriñ Habibou ci Touba ak sañtuk daara sëriñ Habibou ci Touba loolu tombeek atum 1931 loolu nag boo ko xoolee ba ni fi sëriñ Habibou jógee ci 2005 maanaam sëriñ Habibou ci jàngale la nekk sëriñ Habibou ba ni mu fi jógee sëriñ Habibou dem na ba mënatut a toog day tëdd waaye boo ñëwee boo tegee téere bi boo waxee fi nga tàmbalee mu tëralal la sëriñ Habibou dem na ba àgg foofu ci wàllu jàngale kon lum néew juróom benn fukk jàpp juróom ñaar fukk ci at yoo xam ne sëriñ Habibou toog na ko di ko jàngale loolu nag néew na ci borom xam-xam boo xam ne loolu dees na ko fekk ci moom loolu néew na borom xam-xam boo xam ne def na ko fekk ci moom kon loolu mooy daara sëriñ Habibou mel na ne kon li gënoon a am solo ci waxtaan wi rek tënk nañ ko te mooy moom mooy kan cosaanam dikk nañu ci am njàngam waaye tudd nañu it ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo génne ci moom te yaakaar naa ne kilifa yii ñu ci tudd rek doy na sëkk waaye doy na sëkk ñu ne njabootu Seexul Xadim gi ci moom la ñu génnee ci moom lañ jànge waaye sëti Seexul Xadim yi bokk ci muy taaw yi kër gu ci nekk rek daanaka ka ca mag man nga ne jaar na ci doomi kër Sëriñ Habibou ba ci sax ñi ci féete ak ndaw manees na cee tudd ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha nga xam ne xëy na tey moom mooy xalifa général des Mourides bokk na ci ñi nga xam ne jaar nañ ci daara yi Sëriñ Habibou manees na cee tudd ku mel ni kii Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Abdoul Khadir bokk na ci jaar ci daara Serigne Habibou ak Serigne Fallou Mbacké al imam di doomi Serigne Abdoul Khadir waaye manees na cee tudd ku mel ni ki Serigne Mouhamadoul Hafiz Mbacké Serigne Abdoul Aziz
ñoom ñaar doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara lañ ñuy ay taawam manees na cee tudd ku mel ni ki Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mi ma waxoon léegi ak Cheikh Abdoul Hakim bokk nañ ci ñi jaar ci daaraam ak sëriñ Abdoulahi Jaxate nga xam ne mooy bokk na ci ñi njëkk a jaar ci daaraam nga xam ne mook sëriñ Abdoul Ahad ñoom ñoo nekk ndawoon ci daara sëriñ Habibou ji ci bi mu nekkee Touba. daara ji yàlla dafa jaar ci ay étapes yu bëree bëri jaar na Touba jaar na Mesere jaar na Daaru Rahman jaar Mbul Kayal ba nim ñibbisee waat Touba ci xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad ci sàkku goo xam ne Cheikh Souhaïbou Mbacké moo ko sàkkoon ci sëriñ Abdoul Ahad mu andil ko Touba ci la sëriñ Habibou dellusiwaatu Touba mottali ñi nga xam ne booba ñoom it ñoo fi nekkoon ci njaboot Cheikhul Khadim gi kon daal ci tënk ci gàttal kii mooy Cheikh Habibullahi Mbacké waaye nag doonoon nag ni mu nekkee woon borom xam-xam doon jàngalekat noo nii la nekkoon jaamukatub yàlla bu mag a mag a mag boo xam ne foo ko masaan fekk mi ngi taxoo koor foo ko masaan fekk guddi mi ngi naafila koo xam ne foo ko fekk day téye aw làmmiñam doon am muñkat doon jikko joo xam ne lépp luy nekk ci nitu yàlla wala ci nit ku baax rek dajewoon na ci moom kon xam naa dañuy tënk fi kàddu yi ngir xataayu waxtu wi di jéggalu bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.